na ko bind ay lettre kenn ku ni lettre boobu dina ñëw ci yow dina ni la nag nii lañ koy doxe ak nii lañ ko bëgge loolu bu lettre ba ñëwee di nga ko ci gis kon nañ ko waajal te bàyyi ko xel waaye mboolem taalibe góor jigéen mag ak ndaw na nga xam ni baas booba moom ci yow lay dépendre kon nag loolu nañ ko bàyyi waale xel bu baax te gën a ñaanal nag Cheikh Amadou Bassir mi mu yàgg fi waaye ñaanal Serigne Gana Messere mais yàlla mucc ni aw doj ni asamaan mucc ci pont ak béton yàlla na sëñ Gana mee mucce ndax sëñ Gana mee lépp Serigne Touba la sëñ Touba lay añe sëñ Touba lay reere kon faaw na di ko ñaanal te jamono dañoo bari pexe am na ñoo xam ne bu Gana ni woon tësat otoom ñu ni xamoon naa ko xamuñu dara ndax buñ ko xamoon mel ni Gana ñi nga dégg ñu koy xasaka dajjee ka sànni ñëpp dañoo bëggoon a mel ni Gana mee tëmelu nun sëñ Touba nag mooy waajal nitam loolu nañ ko bàyyi xel kon nag bu dee lenn Serigne Bassirou nun nooy xool Serigne Bassirou mi war nañoo jox loolu Gana war nañ koo delloo loolu te ku fi nekk balaa mu fiy jóge bu ma daaneelee na ko ñëpp ñaanal ci barkib Cheikh Mouhamadoul Bassir kon nag ndigal laa ngi noonu maa ngi jéggalu nag ñëpp ci kàddu gi ndax xam naa ni pas-pas bi ak kii bi bari na lool waaye du làmmiñ wu set du ab xam-xam kon Cheikh Mouhamadoul Bassir yow noo ngi lay ñaanal ñoo ngi lay ñaanal bu baax li ma waxoon nag démb ni la géwal bu doomam juddoo muuma yaakaaram tas na loolu damay bañ ñu def ko comédien du comédien muuma bu juddoo ci biiru géwal acca làmmiñ wa lay añe di acca làmmiñ wa lay añe bu mënta wax na muy wayaane kon Cheikh Mouhamadoul Bassir bu fekkente woon ni bi sëñ Cheikh Thioro di dem dafa muuma ci jàng muuma ci ak njub muuma ci ak taalibe muuma ci ab yar muuma ci ab judd waa kon fu mu koy waxee gol mama footo almama boota yoofo mojjaani piccaani suma mojjaani goddaani assalaamu aleykum wa rahmatullah